Capitaine, ma réw mo le bo xamné fi lañ ko fekk, mais man mako xalaat ak jox turu mouvement ma réw. Li tax ma xalaat ko moy dama don xol lu gëna yaatu lo xamné kenn ku ne diñ ci gis sa bop te kenn momuko. Ndax ma réw du momelu kenn, ma réw dénominateur comme la alalu sénégalais yépp la amul borom. Nous ne sommes pas en train de chercher un messie. Sénégalais bu nek fo mën ci nek ci aduna bi. Gis ni réew mi ni muy doxé neexu la te bëgg nga ci am ciir ci likoy soppi te du doon pour ma samba du doon pour ma demba ñu jëlé réew mi ci tabax ki ñu tabax avenir réew mi ci jëmmé ay nit ñu bëgg ñu dindi ko motax ñu wooma réew fas yéne jël tour bi jëmmal ko rek muy symboliser lu wara sauver réew mi muy ñattelu yoon bo xamni musul exister yoonu dëgg dëggu dogu moy ma réew 3D yoy nga dégg moy dëgg dëggu dogu ma réew gi nak olof la waye olofu lebu la olof lebu la li tax ma choisir olof lebu lebu dafa nek askan bo xamni fep fuñu ne lebu sa xel day dem ci giir sa xel dina dem ci métier et sa xel dina dem ci métier mu jafé mo xamni sentini espoir ak courage moy tax li ñi yotu ñu ci jot moy deug dogu moy xëc ci mballaw ci tefes lebu ci sen biir amna chrétien amna musulman amna indo amna tieddo amna kémik ci sen biir amna geewal amna peul amna serer amna geewal amna geer amna lawwe lebu ci sen biir amna mouride amna khadir amna tidiane amna layen lolo tax diversité bi am ci biir lebu gi mais lu len bolé moy liñu bok te lebu rek moy dugg ci geej di dem am espoir ci doole mak fulam ak faydam di yag ci biir geej di def ay une semaine ci biir geej pour nap luñu dundé te suñu sénégal gep ñep xam nañu ni gal la liñu symboliser moy suñu gal bañ nañ ko ba rew mi non la tuddu te ñepp xam nañ ni sénégal amna chance entouré d'une ceinture de mer geej mo wër sénégal suñu gantax gi li nekk ci geej gi li ci gëna bax méduse yi ak guirlande yi ak crabe yi jeen yi gëna bax ndax sénégalais xamuñu ko tuba bi di ñew diko jël di dem di dundé e lebu yi tek ci sen bakkan ni lolou du am malgré ça suñu état yi diñu foy lolou tax ma symboliser ci courage bi nañ ci sen biir ñom ma jël mo lebu tuddé ko mouvement bi muy ma rew lolou mom moy objectif bi cheikh tiam ma ngi juddou touba sénégal dekk buñu nan touba 1978 ci quartier buñuy wax daru khodos keur guñ nan lawbega fala juddou ci askan bu ndol sama papa ak sama yaay di taw ci yaayam may taw ci sama yaay am ay rak ñu am ay doob kon man may taw ci suñu askan mais ma juddou ci askan bu ndol ba adama jaxate bima juddou neeg bima xamé ni fala juddou neeg ba bima xamé ci basang la xamé sama bop ndax ndol sama mam di teud ci bedan lal sama yaay ak ay rakam di teud ci bedan lal man may teud ci basang man ak sama rak ji top ci man bi bebi may xamé amon nañu ginar suñu biir kër mais ginar gi amu ñoon sax ngonu luñ ko dox ginar gi ci biir neeg bi la dekkon ci suuf lal bi lañ jalon suuf duggal ko fa mu fay neen nga xamné bu fajaré dañ koy ubil buntu bi xam nga ginar fajar day yew di genn ak ay ciujam bu fajaré ñeël dañ koy ubil buntu mu genn mok ciuji ñu tejaat suñu buntu teud wala buñu yewo sama mam takale xaju mburu danaka balañu ko am pour ndek ci jafé jafé lay doon tabaski lumu massa xumbu dañu dan may yap keur yi ñu wër ñoñu dan dajalel yap joxñu luñu massa takale nak ba am añ bu neex ndax añ nit ñi dañ fay ñew di gis sama yaay dan lit sama rakku yaay bi ñi yah yëm samb mënonu lit luñu massa takale añ ci lu añ bi neex bu gudde ci rek meew lañuy réré wala fondé wala sombi ci loolu la judd yaru ci mag ci yalla dogal bima démé ba ragné wara dugg daara ñu dalal ma daara ju ñi wax daara yi bay mbey gey joggé fa dem daara yi bay ousseydou gay joggé fa dem kër señ ciumbulen busso joggé fa dem longor ci jili lay joggé fa dem longor ci bolle mbey joggé fa ñew école jili lay joge fa dem keur seigne soye bu joge fa dem keur seigne amdi fall joge fa ñew daare eyno di ñu wax seigne damlay bama joge fofu fuma dem ñu dakhma ndax xamna ni man dama musa lecc ak ni ma yalla binde te fuma dem damay commencer soppi xalé yi di len football lok yu bon ñu dakhma ma joge fa rek dem jangi metti ci sama nijaay bu ñu wax asad samb ci marché occas bima dem ci marché occas bi fala jangé metti ci biir marché occas bi
fofo jamono ye jamono ye baye ngonda ndjay la ak baye cheikh diop ak ñom am djeng galas galas mbeng bas mbeng ay ñom bada jogey ay ñom mercerie tiam mer ba dan jay tiagri ci wetu maquette ba marché marché frot ay jamono ye bitugu mbay jaw mi jan jay ciuray lolu ancien touba galak dans les années 88 89 wala touba la juddo yerofam magge fa sama aduna yep fala ko defé ci sama sama ndaw judduna ba xamé aw may keyt suma masan gis ko am carte d'identité touba dañ ma dama lay ñé passeport mom kep ku ko masan am suñ ko dang koy neub ndax dañuy fogné yow teki nga bima ñëké nanu coca fataliko nako bima ñëké lek pom fataliko nako malgré bima jangé métier ci sama nijaay bu ñu wax assane sam bi mi dem mali bi mi dem mauritanie en 93 mu yobale ma 93 la ñëk jënd sénégal dem pardon dem mauritanie ci cadre jang métier bi mo né 93 94 95 ma ñi bisi wat agalé wa sama jang métier ci marché ocas 98 95 mu dem mali ma nek ci ku ñu wax bas mbeng 90 17 18 ma berou 98 un an la berou 99 ma djel train bi dem fek sama nijaay bi mali bobu la ko tenter sama aventure nak depuis 99 wala bima dey mali xamni fi du falay weur ma joge fa dem burkina def 2 mois waga dugu joge burkina dem togo joge togo dem benin jogé bénin ñëwaat tiad ñoo non jogé bénin ñëwaat gana bima ñëwé gana 2 semaines la fa def akara xamni fi anglais bi du ma arranger ma déllowaat bénin voilà def bénin 2 ans jogé fa dem nigeria lagos def lagos 3 semaines fofit anglais ba arranger wuma ma tante ma continuer ñëwaat bénin bima ñëwaaté bénin nak ci la and ak samay xarit ñu daldi jël yoonu tiad bobu lañuy dogo découvrir tiad ñu né wa deku pétrole la ni nana sama ben xarit buma dan andal mom la tuddé sama taw papam nékkone fa ñu jël yoonu tiad biñ joggé niger joggé wat bénn dem nigeria joggé nigeria traverser nigeria bépp nak dal di dem cameroun joggé cameroun dem tiad bima déñ tiad nak yalla dogal fofu lama yalla ubilé wërseuk wala ma dan ñaw ay valise di dugg biir afrique centrale di jaay lolo woral sama parcours buma def ci biir afrique ay congo gabon centrafrique Angola, Rwanda, Rwanda, Guinée équatoriale, Mozambique, Tanzanie, Afrique du Sud, deuk yoy yep sioné nako. Voilà, to fuma ci dem dana même boudé 3 4 semaines la fay def 1 mois dana djema intégré ndax dana dugg ci biir deuk bi, djema renseigner wu touti pour émanciper wu ci réew mi xol nu ñuy doxé. Lool mom mo waral nak vécu bi ma am ko. Ci lima wax na xamna diggo ci fuma né fi la jangé parce que j'ai pas eu la chance d'aller à l'école. J'ai jamais posé mon pied dans une classe d'une école française. Buma jiddo ba legi musuma tok ci salle classe pour kaf ci kaf sax musuma ko def pour jang. Donc janguma, je suis un autodidacte. Il y a d'autres qui m'appellent l'intellectuel autodidacte et je l'admets, je l'avoue. Wa janguma dara ci sama aduna. Mais jappna bi moment bi nit ñi dem di jang ay mbind ak lire bob ma ngi jang aduna mo waral peut-être. Mbind ak lire nek ci bir aduna motax bo xawé maîtriser tout ci aduna da ngay xam li mbind ak lire di wundu. Du tiagne mbind ak lire mom moy tax xam aduna kon. Donc lolu peut-être mom moy chance sama vie un peu parcouru non yalla dogal ma dem ci ko xamni bo musan gis ko am carte d'identité dang koy fan dem na ba bi may am visa États-Unis man na ni presque dañ ma wo jox ma visa parce que dama bokkon ci ay organisation Afrique centrale yo xamni la jet set Afrique centrale les fils du président bokkon ci ay organisation yi ñu woy ke lu fashion muy association des jeunes d'art des jeunes qui vivent dans l'art, c'est-à-dire les artistes, les artisans d'Afrique centrale, n'est qu'on chargé de communication, n'est qu'on aussi chargé de communication ressortissant sénégalais au Tchad, n'est qu'on vice-consul presque, président Bibouni Bourani, président Boumantidon, Bourani au Tchad, Makoï, Terto au pied de l'avion, Bokonti délégation Bignougon privilégiée, Amonfa a vraiment belle notoriété. Sénégalais bo am ci ad problème ma lay lidianti ak fumanti nek yalla dogal timit ma don def sankaleñ bu bolo manuel bima yalla ubilé wursak jëlena plus de 74 personnes Touba yobulen tiad ubi ay entreprise ubi na fay dibiterie ay mercerie ay boutique ay magasin ay prêt à porter atelier couture yu dul jeex
batay fi may waxe yow ni lima fa bayyi buñ ko xajjon buñ ko defon ci boeing du ci xaj wala donc lool ay seuti serigne touba yi timit dal na len dagal bié touba ñi ñew tiad ma dal len ay hotel ñi di len fayal pendant 2 mois wala di organiser ay magal ak gamo tiant keur serigne touba gi fa nek ni yalla dogal na ci sama loxo la xaliss bi dajalo wala man ak sénégalais yi fa nek mako dajalé ku ñu wax baye modou tiam ak sama xarit bu ñu wax maurice la presque def nañ ci 100 et quelques millions donc fuma ma sa nek ci lolou la yengu ci mouride gi la juddu yaru ci mag ci te ci lay dé ken duma ci dindi wala mais nak dama nat sama aduna dal mu jafé lol mu wour ma ni bari na ay millions dooma adama yu melne man et yalla buma joxé ben perspective ak intelligence bi ak éloquence bi c'est mon devoir ma dénoncer lolou pour ñeneen ñi dund ci yoon yi baña daj lolou parce que lolou joté wut ak dara ak sama mouridisme damay wax ni sama rew doxewul te nit bu fekente ni yaangi wax li tax sa rew doxul neexul ci yow information yi nga mëna am yow sa digënté ak sa rew nim lay impacté yoy rek ci nga mëna refléter wu ci nga mëna référer wu pour wax loolu lay wax malheureusement ma dëkk Touba bok ci yoonu mouride motax muy naxari mouride yi ñu japp ni damay xex yoonu mouride fekk demewul nonu Seigne Touba lima ci def buñ mako déloon ma nek milliardaire te réccu mako su mako amaton timit fala koy defat tay luma mënon am ci aduna bi ak lum guddi lum bari bari Touba la koy yobbu tout droit bok ko wa Touba donc loolu kenn ci aduna bi amul capacité wu vraiment dénoncer li tax sama rew doxul sama digënté ak man sama li tax sama rew baxul ci man voilà donc ni mako waxé information yi ma am ci la ko mëna waxé té fi ma dëkk rek lay mëna laal donc na kenen ku melni man dëkk fenen laal fenen mënuma dëkk Touba am problème ak Sénégal di wax ci waxi coupentou mënul né à peu près da loolu mom moy sama vie wa bima joggé tiad nak yalla dogal ma ñëw jël visa ñëw fi visite aux États-Unis bima ñëwé visite dëkk bi neex ma visité xamni man il faut que ma commencer wat à zéro ma déllu wat libérer lima amone fofu lima mëna mayé ma mayé ko tak sama njabot yobbu Sénégal ñëw tok nak commencer une nouvelle vie repartir à zéro bima ñëw ma dugg ci restaurant yi fi di raxas ay bol voilà donc yalla dogal defna ko fi pendant 2-3 mois yalla dal di jënd machine tek sama kër tay ma ngi ni biir Harlem jëlna boutique di ci fay ay millions presque la ci fay par wèr yalla dogal na ma ngi yor sama entreprise bop di liggéey mais lima gëna inspirer pour ma ñëw États-Unis duone khalis ndax fama nekone yakana lama fa don am munu mako am fi mais liberté freedom liberté et j'avais senti que j'avais un rôle à jouer au sein de ma jeunesse amna rôle mo wara jouer ci sama rew ak jeunesse bi te lolu pour ma am ko il faut ma am benen perspective ak organisation ak méthode ci sama bop et il faut ma gëna ñor dal manam te njang mi ma warona déssé yépp fi rek la ko mënon défé ak liberté bi bima ñëwé fi nak li don duy ci man fess bay touru ci la commencé di live bima commencé live ñaar yon ñet yon mu commencé attirer ben attention wu ben nombre sénégalais ma xamni kon je suis sur la bonne voie voilà live yi nak au début bimay comme ni mako waxé bimay ñëk tambali li gënon na jégué ci sama gaming ci li tax sama digënté ak sama rew neexul ci man Touba la won fala don ki motax live yi xawona metti ay saga la ci don jot début bi voilà maintenant légui ça crée une majorité silencieuse de sénégalais de bon sens et tous les sénégalais intellectuels ñi ni won tek di déglu japp ni ben boy bu mer la frise rew di jabotu ci téléphone ñu tok di déglu mais biñu dem ba gis ni ça commence à devenir sérieux ñom ñep ils sont rejoints à moi ñu ñew nak ñu ngi organiser loolu mo waral mouvement bi loolu waral suñu xamanté man ak yow ñi nek ci groupe face aux activistes face au destin ay xelum kom ak groupe radio Dakar etc groupe yi ngi ak sénégalais yi ba xam ci aduna bi yépp ma leen dalal seen xel xamal leen lepp luddul sénégal bu jëm kanam ñoruma voilà duma ibadou rahman duma salafiste duma tieddo duma catholique duma protestant am mouride la mais nak yoy yépp sénégalais mako gënal motax ab sénégalais la kon loolu day waral ni man loolu lepp la ndax sénégalais la rek sénégalais ak lo meunta don rek ci aduna sénégalais la te man suma sayane sénégal ñu jokki dundu gu deegan gi ñi ëpp ci askan bi di dundu ci plaisiru ben dundu gu jakku jéggi dayo bo xamni ben groupe bu ndaw ñoy ci dundu di ñu nax yoy nak mom la découvrir liko wara démanteler et je m'engage désormais dorénavant engagé wona ci cadre bobu te dara mënu ma ci déllo ginnaw